أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. موقي السلام عليكم ورحمة الله. مالا فابيو assistant de monsieur Fabio. Yeni ngi ci sen chaîne Fabio. Tay nak ma bëgg leen présenter suñu émission bu tuddu lumière sur lumière. Lumière sur lumière émission la bo xamanteni ni dafa jëg pour léral lépp lu dënd. Motax nak ma dalal borom xam xam bu mag ñu koy wax monsieur dir de sama premier invité. Jàngalekat la mais en même temps chercheur la. Motax tay ma dalal ko tam nak biñu bëgg waxtaane mooy connaissance. Connaissance nak mooy xam xam bu yaatu kon inshallah ñu bàyyi dinañ suñu waat ñu bàyyi ko mu nuyoo. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi kontaan bu baax di rafetlu itam invité bi ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Fabio. Di kontaan bu baax ci teew fi ci dalal bi Fabio ñu ngi lay nuyu di nuyuwaale ñi nga xamante ni ñu ngi teewlu émission bi yëpp. Monsieur Ndir moo doon waxtaan ak yéen incha allah ci kanam dinañ ci ñëw ci wax ju am solo jooju faama wax muy li ñu war a waxtaane di xam-xam incha allah dinañ ci yaatal bu baax. Wasalaamaaleykum.